donte nag nawet bi jeex na mu mel ne des na ay mbedd yoo xam ne ci dëkk bu sell bi di Touba dem bi ak dikk bi dafa tagga témbe loolu nag bokk na ci xàll wi nga xam ne mi ngi ci digg marché Ocass waaye saa su ne askan wi di ci jànkoonteeg ay jafe-jafe mairie bu Touba nag boobu ba léegi di wéyee liggéey bi nga xam ne mi ngi ko doon def ngir yombal dem bi ak dikk bi gannaaw liggéey bi nga xam ne def na ko fii ci marché Ocass nag ñu yëkkati ay kàddu jëmale ci Sini Dieng mooy délégué marché bi. ñëpp ci waroon a taxaw noonu waaye nag gannaaw démb fan yi doon nga fi ñëw gis lii taxaw ci ànd koog monsieur le maire Abdou Lahad Ka yéen ñaar ñëpp dañ leen di sant man nag wax dëgg yàlla yàgg naa cee dox yàgg naa cee wax daanañ ma fii abal ay otaak yooyu ñu ñëw ndax kii nu mu tuddati kii ka xaadim ka monsieur le maire boole woon na ma ak moom ne ma loo soxla ci oto waxal ak moom jërul ngay ñëw ci man te daana ko defee noonu. jëf ji nga xam ne nag conseil municipal bu Touba def na ko ci njiitul Serigne Abdou Lahad Ka ñi nga xam ne ñooy yëngu nag ci wàllu jënd ak jaay di ko rafetlu. monsieur le maire itam Abdou Lahad Ka ñu ngi koy jaajëfal ndax itam taxawaay bi mu am wax dëgg fa yàlla ñun askanu Touba gis nañu ko ndax taxawaay bii nga xamante ni moom la amee dëgmal ko jëme ko ci askan wi ñu ngi koy saluer bu baax a baax di ko rafetlu di wax nag état bu Sénégal nañu dimbali ci tali yu yàqu yi nga xamante ni mi ngi am ci dëkk bu sell bi di Touba. jéego yi nag jaar ci Serigne Modou Mbacké Bara Dolly mi nga xam ne ngir rek fàttali leen liggéey bi ba ñu gën cee farlu bañ def ko itam ni ñu ko bëggee tax na mboolem askan wi tamit di rafetlu jéego yi nga xam ne dox na ko ci. ne day yabal ay ndaw waaye ndaw yi ci jëmmi boppam bu ñu egseet fekk na ne maire moom li mat a def lépp def na ko liggéey na ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bokk li ko ñor ñoom ñëpp kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax na it am na lu nemmiku fii lii nga xam ne ay tiwa la di ay regard ak ñi nga xam ne tamit yor nañ fi ay immeuble looy ko ay nit nan jéem a saytu waa ONAS ba xam bën yooyu ci foos yi di jógee wala ci canal bi yi jógee ndax ñii sonn nan ndax man damay faral di wax ne même bu du dara nan xalaat ne lii war naa mën a indi feebar boo xam ne man mii di wax ak yéen sax man ma cee bañ a mucc